أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokk julli gi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ñu ngi leen di balu àq di leen bal àq ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal des nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci téere bi ñu mën a ànd semaine bu nekk muy Matnul Asmaawi ñu ngi mujjoon a ànde nag ci fukkeelu daje ak juróom-ñaar kon tey ñu ngi door ci fukkeelu daje ak juróom-ñett tey mooy nekk incha allah 18e leçon waaye tey it ñu ngi doore ci ñaar fukkeelu xët ak juróom-ñaar 28e page tey borom téere bi dafay ñëw ci yi ñu sib ci julli waaw yi nga xam ne booy julli dañ naan la bu ko def de waaw bu ko def dañ la koy tere waaye niñ koy waxee doguwuñ ca tere ga te mooy kon boo ko defee du yàq sa julli waaw bu ko def waaye boo ko defee du yàq sa julli muy noonu mu ne wa amma makruhatu salaati ndaal yi ñu sib ci julli waaw wa amma makruhatu salaati maanaam bu dee yi ñu sib ci julli nag yii la mooy lan mu ni fa du'a mooy ñaan ba'dal ihraami gannaaw kàbbarub armal ba waaw nit ki nee na boo xasee dugg ci julli armal ni allahu akbar ba noppi waaw daa dil commencé tari bu fa dugal ñaan soogo jàng fatiha déedéet moo tax ñaan gannaaw armal wa qablal qiraati ak la njëkkum njàng mooy diggante ba nga ko dugal maanaam armal nga te jotagoo commencé jàng nga dugal fa ñaan kooku nee na dañ koo sib waaw dañ koo sib daan ngay armal kàbbar nga commencé goo jàng daal di ñaan ci diggante ba doo ko commencé loolu dañ ko sib waaw mu ni wax du'a ak ñaan ba léegi fii asnaa'il fatihati ca diggu fatiha wala boog yow kàbbar nga commencé nga jàng fatiha waaye da ngaa jàng fatiha ba ca biir nga bàyyi fa fatiha di ñaan waaw xam danañ ko def ci ñaan da nga dégg ñuy ñaan ñu ne waaw nañ jàng fatiha ba bërëb sàngam nañ jàng fatiha ba ci nasta'inu ñu jàng nangam ak nangam doog a àggale fatiha ji loolu buñ ko mënee def ci ñaan gannaaw maanaam lu génn ci biir julleet bu dee ci biir jullee moom dañ koo sib mi ngi noonu moo tax mu ne wa du'a ak ñaan it dañ koo sib fan mu ne fii asnaa'il fatihati ci diggu fatiha waaw la sëñ ba waxoon rek lu baax du fépp la baax lu bon du fépp la bon ndax mi ñaan na ngi nii baax lool waaw baax na lool waaye nag baaxul ci biir julli ci fan mooy ba nga commencé jàng fatiha ba ca biir nga dagg fa fatiha ja di ñaan déedéet moo tax mooy wax ne wa du'a fi asnaa'il fatihati wa asnaa'i suurati ak diggu saar waat maam jàngu saar ba ca digg ba nga ni fa ñukku saar wa daa di jàng ak ñaan doog a continuer saar wa loolaat dañ koo sib wa du'a ak ñaan ba léegi fi ruku'i ca rukon kenn du fa ñaan rukon sabbal yàlla moo fa am subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi waaw wala yeneen waaye kenn du fa ñaan waaw wa du'a ak ñaan fi ruku'i ca rukon ya wa du'a ak ñaan it ak ñaan ba'da tashahhudil awal gannaaw taaya bu njëkk ba waaw xam nga ñaan ci taaya ñaan sopp nañ ko ci taaya waaye taaya ñaareel bi boo taayaa ba mu jeex dañoo bëgg nga ñaan soog a sëlmal ok waaye taaya bu njëkk bi moom kenn soppul kenn bëggul ku ca ñaan ngi noonu dañoo sib nga ñaan fa moo tax ma ne wa du'a ak ñaan ba'da tashahhudil awal gannaaw taaya bu njëkk ba waaye wa du'a ak ñaan it ba'da salaamil imaam gannaaw sëlmalub imaam waaw gannaaw sëlmalub imaam nga fay ñaan xam nga maye nañ ñaan li ma wax léegi maye nañ ñaan gannaaw bi nga taaya bu mujj ba taaya bi jeex nga ñaan fa da ngaa topp ci imaam sa taaya bu mujj jeex na ngay ñaan
xëy na dangaa jël ñaan gu gudd imaam ni asalaamaaleykum nga bëgg a continuer yow sa ñaan ba pare doo ga sëlmal déedéet bu sëlmalee fu mu la mën a fekk ca ñaan nga dagg ko foofa nga sëlmal waaw mi ngi noonu moo tax ma ne wa du'a ak ñaan ba'da salaamil imaam yi gannaaw sëlmalub imaam kooka dañ koo sib wa sujuud ak sujood ba tey ala thiyaabi ci sa kaw yi yére waaw sujuud ala thiyaab sujood ci sa kaw yére di sujood sa yére lalu nga sujood ca kawam loolu dañ koo sib waaw mu ngi noonu wa sujuud ak sujood ngay wax ala thiyaabi ci kaw yi yére sa yére lalu nga sujood ca kawam kooka dañ koo sib waaw sol dara mu lalu wala loxo mbub ma lalu nga sujood ca kawam dañ koo sib waaw wal busti ak kaw sijaada lii de moom bust mooy kaw sijaada nee na sujood ci kaw sijaada waaw xam naa fi bii de moom waaw mënuñoo wax ni ñëpp koy def de waaye ñëpp a ngi koy def de sujood ci kaw sijaada waaw li may wax saa su nekk dañuy lal ba mu fatt rek waaw ñuy sujood ca kawam te loola la ñuy bañ yàqul julli de waaye gënul wasi bi ma ak lu niroog ñoom ñaar lu mel ni yére la wax ak sijaada ak yu ko mel lu nooy rek mi maam bokk ci lépp loo xam ne fii nekk na ca rafaahiyatun ak nooflaay lépp loo xam ne lix la ak nooflaay da caa dugg waaw boo ci sujootee sa xel mën naa génn ci julli gi loola sib nañ ngay julli di ca sujoot waaw rafaahiya fan yii rek maa ngi koy am mbokk mu ñu koy waxanteel waaw ñun sunu mi'raab bii barale dañoo maanaam fi imaam di taxaw dañuy teg sijaada jël beneen dañuy mokketey jiitu ñu teg sijaada ca kawam bu mag jëlaat beneen sijaada bu xaw a mag tuuti teg ci kawam jël sijaada yu ndaw yi moom mën naa nekk ñaar wala ñett nga xam ne lu gàtt dana nekk juróomi sijaada wala juróom benn léegi nag yow nga ciy sujjoot waaw yaa ko gaaw a nelaw de mën nga caa nelaw ndeysaan day nooy nepp macha allah waaw loola nag la ñuy bañ xam ne imaam bu sujjootam yàggee tuuti bu sonnee boo muytul mu nelaw fa ndax nooyaay loola la ñu sib waaw loolee la ñu sib loola la ñu sib bërëb bu nooy nga cay sujjoot mu nekk bi xilaafil xasiir loolu nag wuute nag basan tasrant waaw tasrant basan yii moom basan gi moom mën nañ caa sujjoot wala lu mel ni tapis yooyu nga xam ne dafa wow wala lu mel ni dër yu wow yooyu moom fa innahu naka loolu muy naka loolu kët naka moom laa yukrahu déeful sib a sujuudu sujjoot alayha ci kawam waaw li nga xam ne dafa dëgër moom da doo ci benn noof laay kooka sibuñu nga sujjoot ca mu ni waaw walakin lu baax lu ne am na lu ko gën a baax moo tax mu ne walakin waaye tarkuha bàyyi ga awlaa moo gën a yey bàyyi ga awlaa moo gën a jaadu bañ a sujjoot daal ci basan sax moo gën a jaadu ñu ne waaw kon lan lañ war di sujjoot waay mu ne wa sujjoodu sujjoot nag alal ardi ci kaw suuf loolu afdalu moo gën sujjoot ci suuf si waaw moo gën sujjoot ci suuf moo gën sujjoot ci leneen lu dul suuf mu ne ba tey waminal makruhi yàlla ba mu ca jógee dafa yàgg moo tax mu indiwaat baat bi waminal makruhi bokk na ci ñu sib ba léegi as sujuudu sujjoot ala kawri amamati ci taxañu meeteelam mooy kaalaam nit ki dafa kaalawu jël kaalaam gi jaarale ko ci jëm waaw takka benn yoon boobu mu ko laxas waaw wala ñaar da ko borom Laxdari waxe woon loola dañ koo sib ndax nga yow lim doon bañ léegi lim doon tere moom nga indiwaat ndax kaala gi jaar ci jë boo sujjootee sa jë du àgg ci nooy ci ngay sujjoot mooy te mooy sa kaala googu moo tax mu ne wa minal makruhi bokk na ci ñu sib kon as sujuudu sujjoot ala kawri amamatihi ci taxañu meeteelam muy kaalaam aw tarafi kummihi wala catub loxo mbubbam waaw wala sa loxo mbubbu moo lalu sànq dañu woon sa yére lalu ñu koy misaal sax dugalaale nañ loxo mbubbu waaye moom génnee na ko indi ko fii moo sa loxo mbubbu nga sol mbub moo xam ne loxo ya dafa yaatu nga sujjoot mu lalu nga sujjoot ca kawam waaw moo tax mu ne
aw tarafi kummihi wala catu loxo mbubbam aw ridaa ihi wala catu lambaayam muy kaala ga nga teg sa kaw moo lalu nga sujjóot ca kawam loolaat dañ koo sib waaw aw ridaa ihi mooy wala sujjóot ci catu lambaayam mu ne wal qiraatu kaala ga wala kol ga ci jigéen ja wal qiraatu ak jàng alquran fi rukun ay ci rukun alquran la muy baax lañ ko war a jàngi ñu war koo jàng waaye nag kenn waxul ñu koy jàng ci rukun boo rukun doo jàng alquran da ngay sàbbaal wa sujud ak sujud ba tey sàbbaa yaa fa nekk subhaana rabbiyal a'la moo fa nekk ca sujud ba kon yooya kenn du fa jàng alquran waaye ay sàbbaa lañ fay def mu ne wa du'a ak ñaan bila ajmiya ci ajam waaw ñaane olof wala ñaan ci pël ñaan ci làkk ñaan ci làkk te man li ngay ñaan nga mën koo wax arab loolu dañ koo sib waaw dañ koo sib moo tax boo demee Cheikh Khalil moom sibu ko ci ki nga xam ne mënul arab te kii it loolu la wax ndax dafay sart dani wa du'a bil ajam waaw du'a bil ajmiya ñaanew làkk wudul arab lil qaadiri ñeel koo xam ne mën na attan naa làkke alal arabiya ki nga xam ne mën naa wax arab di ñaane leneen lu dul arab ci biir julli loola dañ koo sib waaw mi ngi noonu kon booy ñaan da ngay ñaane arab waaye nag boo demee ba mënoo ko sañ ngaa ñaane làkk wa nga mën a ñaane ci biir julli moo xam gannaaw taaye bala bërëb yañ la may nga ñaan fa bu boobaa mi ngi noonu moo tax wa du'a bil ajmiya lil qaadiri ñeel aji man ji ala al arabiya ki nga xam ne mën naa arab di ñaane weneen làkk waaw ba tey léet nee na dañ koo sib loolu mooy lan mu ni wal iltifaatu ak xiini ñu ne xiintu mooy xool sa côté gauche wala xool sa côté droite fi salaati ci biir julli ngay julli xool say côté wëlbatiku woo ban gannaaw penku waaye catal nga xool côté bii wala nga catal xool côté bee loola dañ koo sib wa tasbiku asaabihi ak rabbale ay baaraamam loolu dafa niru fo di julli rabb say baaraam waaw rabbale say baaraam croisé say loxo maanaam roofale say baaraam muy rabbale say baaraam wa farqaatuha ak foqale ga wala nga koy foq bokk di julli di foq say baaraam loola fola waaw wa wadu yadahi ak teg ñaari loxoom ala qasirati ci ndiggam waaw teg ñaari loxoom ci ndiggam loolu de jatu lañ koy wax di julli jatu waaw rafetul sax nag di julli jatu waaw julli jatu kooka dañ koo sib waaw moo tax mu ne wadu yadahi ak teg ñaari loxoom ala qasiratihi ci ndiggam la loola mu def dañ koo sib wa iqaa'uhu ak xéppeerlu lañ koy firee xéppeerlu tooginu ñaaw la léeg-léeg nga gis gone gu ko tooge muy toog am nga julli dafa am toogin jàngalewoon nañ ko ca hay'a al ma'luma toog génnee sa ñaari tànk yëpp benn bu nekk nga génnee ko ci côté bi mu nekk xam nga ñaari tànk yi ñoo war a bokk côté bu ñu génne te mooy ci wetu ndeyjoor gi la yaar yëpp war a génne nga génne tànku ndeyjoor bi ci côté ndeyjoor bi génnee tànku càmmooñ bi ci côté càmmooñ bi nga xam ne yow da ngay àgg suuf waaw da ngay àgg suuf niñ koy waxe nga xam ne yow da ngay laal suuf da ngay maam sa lépp dafay laal suuf waaw mi ngi noonu loolu mooy xéppeerlu mooy wa iqaa'uhu ak xéppeerloom to muy toogin mu ñaaw woowa dañ koo sib wa taxmidu aynayhi ak xapp-xappal ñaari bëtam di julli di xapp-xappal xam naa soriwul ak regaju mi ngi noonu loola dañ koo sib kon yii mu tudd dañoo sib nit ki di julli di ko def bu nee dañ koo sib nag mooy dañ ni la bu ko def waaye wax tere du tee def ñu tere la ko nga dem def ko dañ naan la bàyyi gee gënoon de waaye def gi nga ko def de yàqul sa julli
lu la ca mën a fekk ëllëg nag yow la mbokk yi yàlla na borom bi jalla jalaalu wa dëkk maalu defañ dégg topp yëkkati jotaay bi foofu incha allah ba dellu si waat rek jokk ci li ñu tolloon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aoudu billahi mina shaytaani rajim mi ngi noonu kon mbokk yi tey de ñi ngi ci sunu fukkeelu daje ak juróom-ñett waaye ñi ngi ci ñaar fukkeelu xët ak juróom-ñaar góor gi nee na wa amma makruhaatu salaati ndaal yi ñu sib ci julli fa du'a u mooy ñaan baadal ihraami gannaaw kàbbar armal wa qabla al qiraati la njëkk ngay jàng alquran ja la njëkk ngay jàng maanaam la njëkk ngay jàng alquran ja gannaaw bi nga kàbbaree la njëkk ngay jàng alquran ja wa du'a ak ñaan fi asnaa il fatiha ci diggu fatiha wa asnaa il surati ak diggu saar wa du'a ak ñaan fi rukun ca rukun wa du'a ak ñaan ba'da tashahhudil awwal gannaaw taaye bu njëkk ba wa du'a ak ñaan ba'da salaamil imaami gannaaw ba imaam sëlmalee wa sujuud ak sujuud ala siyaabi ci kaw yi yéreem wal busti ak kaw sijaada wa si fihima ak lu leen niru ñoom ñaar mi maam bokk ca loo xam ni fii nekk na ca loola rafahiyatun ak nooflaayu loolu la ni bi xilaafil xasiiri loola wute na ak basang fa innahu naka moom basang laa yukrahu sibeeful kenn sibul a sujuudu sujuud alayha ca kawam walakin waaye nag tarkoha bàyyi ga awlaa moo gën a yey moo gën a jaadu wa sujuudu mu ni sujuud na gàllal ardi ci kaw suuf afdalu moo gën wa minal makruuxi bokk na ci lu ñu sib a sujuudu sujuud ala kawri amaamatihi ci taxañu kaalaam aw tarafi kummihi wala catu loxo mbubbam aw ridaayihi wala lambaayam wal xiraatu ak jàng fi rukun jàng alquran fi rukun ci rukun dañ fay sàbbaal waaye kenn du fa jàng alquran wa sujuudi sujuudit dañ fay sàbbaal waaye kenn du fa jàng alquran wa du'a ak ñaan bil ajamiyati ciw làkk wudul arab lil xaadiri ñeel ko aji man ji alal arabiyati ñi arab wala iltifaatu ak xiini mooy xool say côté fi salaati ci biir julli loola dañ koo sib wa tasbiku asaabihi ak rabbale baaraamam wa farxaatu ak foqale ga wa wadu yadayhi ak teg ñaari loxoom ala xaasirati yi ca diggam la wa iqaa'uhu ak xeppeerlum wa taxmidu aynayhi ak xap-xappal ñaari bët mbokk yi lépp lu ci leer jàpp na lu yàlla mbaa xam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci mën am ci yooyu in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh